waaw yaay ana lan moo tax démb ba tey cin tàkkut ci kër gi. doom man mii sa yaay dey samay bët daa neexatul te sa papa moo daan dem di indi te jamono ji may wax ak yow mënatul dem mënatul ñëw ndax mbas mi dal suñu kaw. am yàlla nag yàlla mooy buur waaye ñàkk yàlla it yàlla mooy buur. as góor dey moomu tàllal loxo mii di ñaan te sa baay jee as góor la ñu naan ndox rek te deseg yàlla te deseg yàlla. wuy walloo wuy walloo wuy walloo askan bi sonnu nañ askan wi tàyyi na amatuñu lu ñu dundee amatuñu lu ñu jëndee wuy walloo walleen askan wee wuy walloo askan bi sonn nañu lool wuy walloo askan bi sonnu nañ askan wi tàyyi na ganaar sax ku ko tëj war koo jox lu mu dunde askan wi doxatul bay am lu ñu jënd. kilifa kër warut di réer mukk bay njabootam fand. réew mi tollootul ci golo di bay baabum di dundee picc bu yàggee ci tàgg te gisul ndey ji ko sexal su noppee daggure rekk waaye xiif a koy bëgg a rey. jot nañu dellu ci jamonoy xalaat bu ko defee feebar bi bañ di wàllaat. fi réew mi tollu nii waratunoo dàkk benn xalaat. dañu fexe nu ñu def ba askan wi dellu ci foraat. amatunu lu nu lekk te amatunu lu nu naan. yàq rek borom kër yi loolu biti la fanaan. cër yi buur boo gis rangooñi baadoo la lan ko siin. kon ndimbal lii fexe leen nduñ ci xiimee. dem beeg dikk bi yombatul waral benn liggéey doxatul. jëba yiñ daan rootee amatul waral ba baadoo lay yoratuñ. dabu réew mi set la gën a soxla xajam kon dafay baax buur di diisoo ki njoñam. banque bi yàgg na lool ba ñu fax see jëlee nagam sàmmikat bu bañee rulle day sàmmi nagam. am na ci ñoo xamante ni dañoo ñàkk xam ndaxam jiital am ba faf doon ab xam. ci sunu biir lañu mën a jàppalante te dimbalante. dañu bàyyi xel ni yàlla maywul lenn da koo abale. kon ku fekk moromam ci yoonu tolof tolof doon ko yàlla dimbali jël ko yóbbaale. junj nag doy na boroom xel. réew mi soxlawul dara lu dul ay loxo yu sell rawatina nag ay xel yu sell. Monsieur le Président gis nañ sa taxawaay. askan bi sonnu nañ askan wi tàyyi na